salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara yéen ñi nga xam ne yéen a yor waa Sonacos acte bi ngeen jëkk a taxawal mooy 20 camions yi jëkk a wàcce ñu wàcce léegi ñu fay leen léegi ngeen tudde acte fast track wala force track muy wàcce léegi ñu fay la léegi su ngeen ko defee di ngeen sagal président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ngeen sagal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ndax domaine bi ñu leen féetale yéen waa Sonacos ngeen war a jënd gerte gi ci baykat bi baykat bu doon junni ay baykat juróom-ñeenti téeméeri dañoo néew doole ndax réew mi moo baaxoo noonu li fi dëkk li néew doole moo ëpp li am doole ana dara waralu ko lutul njiit yi fi nekkoon di jóg nit ñi duñu bëgg nu nand ñu jël alalu askan wi xoolal ma jamono ji Sénégal ni mu mel ak Sénégal yi tey miy dund waaye lépp ci kàttanu borom bi na ngeen gën a jàppale baykat yi na ngeen gën a jige baykat yi ak mboolem secteur boo xam ne laaj na jàppale ngeen jàppale leen waaye baykat yi seen gerte ñor état bi joxe ndigal 305 francs yéen waa Sonacos na ngeen ci def yitte na ngeen ko jënd ba mu jeex te ku wàcceeb limam ngeen fay ko ndax doomu aadama bu ne la mu ñàq rek la am na nga góorgóorlu fay ko balaa aw ñàq ma fendi ñoo bokk réew mi te président yéenam ci réew mi boo xaroon xolam